rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ñoo leen di tàggat di ko sant te di leen siyaare bu baax te di leen sant bu baax te di leen gërëm te di leen baal bu baax te di leen ko baal di ñaan suñu borom tabaraka wa taala noonu ñu xam ne lu am moo ko amal mu defal ñu njëkkal si lu yërmande Yàlla di sant bu baax ci teewaay yi di turu sëñ Cheikh yaa ñoo ngi lay sant bu baax ñoo ngi lay siyaare ñoo ngi lay baal di la baal te di la ñaanal jàmm ak mucc di ko ñaanal mboolem ñu topp sa ginnaaw bi di jot ñu fas yi ñëw rek ci mbooloo xanaa di nga xam ne bis bi rek te di santaat Yàlla bu baax ñu ne boole bañ man ko ndax am na ñoo xam ne àndoon nañ ñoom déwén daaw ñu ngi fi woon te ren fekk leen kon suñu borom bu mu dimbalee ban fekkee ko ren war nañ cee santaat Yàlla bu baax kon naa ngi sant Yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sant Sëriñ Tuubaa kaay di ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Mohamed suñu borom defal ko ak bëggam. ak restant bi nga xam ne desoon na fi daaw ci biir ñeent fukki junni yooyu ci lañ def lenn li nga xam ne moom lañ daan siyaare Serigne Bara Diop Thierno ak li nga xam ne ci lañ siyaare Serigne Salihou Gaye mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu nekk ci bërëb ba tey jii di ñaanal Serigne Mourou Fall moom suñu borom doole ko taxaw bu baax a baax xëy na point boobu dinaa ci ñëwaat ci lañ ko jox siyaare bi ñu ci daan joxe ak lenn ci li nga xam ne ci la ñuy dimbale Serigne Thierno mi nga xam ne moo aaye bis ndax kenn ku nekk xam ne ne événement ni méttee ñu jóge ci ñetti fan ñett mbooloo mu toll ni wëlbati ko dajaloo si kër nga nangu ko loolu rek taw feex la kon ku mel noonu bu la nangu la loolu doo dikkat loxo kese di ko xool il faut la nga man ak la nga mënul loolu da nga ko jéem a def ngir dimbalee ko gis boobu ay ci moom donte moom mi aaye bu soñoon lépp moo koy def te leer na lu man la waaye nag mbooloo dafay doxee noo xam ne du jugee dem ci kër kenn rek yoratu loxoy neen seraan ko lépp déedéet kon it suñu Thierno ñoo ngi lay sant foofu bu baax a baax nga xam ne moom it jot nañ cee dugal loo xam ne ci lu gën a xayma liggéey bi la bu baax a baax a baax yàlla suñu borom suturaal nañu ba liñ ci bëggoon a def lépp def nañ ko ci ba dese nañ ci restant bi toll ak juróom-benn junni ak juróom-benn téeméer ak fukk ak juróom mooy li nga xam ne moo def ci kees bi suñu toll nii kon it nag dina ci dolliwaat rek di soññ sama bopp di gën a soññiwaat mbooloo mi ñëpp nga xam ne niñ ko tabbe woon ci ñun kenn ku nekk te mbooloo mi waxtaanoon ba jubóo ci muy góor gu nekk at mu nekk ñaari junni lañ la laaj bu dee soxna yi at mu nekk ñeenti téeméer lañ la laaj wàllum social bi Serigne Cheikh Mbaye Bayram dana ci dikk ginnaaw domaine am la waaye li nga xam ne moom lañ ma déngool ma di ko saytu nañ ci gën a taxawaat bu baax a baax a baax ndax kat kenn ku nekk ci ñun ñii dépense da ngay joxe sa kër chaque at mu nekk da nga am loo ci yokk wala chaque bis bu nekk da nga am loo yëkkati yokkal ko sa soxla pour dépense bu gën a aw yoon kon mbooloo bu mel ni buñ mobilisé woo fas yéene dundal dara nañuy fexe lañuy tabb ci ay sas kenn di sant bu baax mbokki taaliba yi ñi nga xam ne ñoo fekk si woon Serigne Thierno waaye nag di sant ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ci dëkk bi ñëpp bàyyi seen yitte bàyyi seen i kër ut seen i kër ñëw ànd ak yéen mbooloo ci liggéey bi lépp li fi war ñu taxaw ko nam war a taxaw ba gan ñi lépp loo xam ne nii mbégte la ak bànneex suñu borom def ngeen dab loola ngir wut seen yiw ak teral gan kon nee na mbooloo moom ñëpp nee na Thierno nee na ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci turu soxna Fatou di ñaanal daal képp ku fi teewoon ak foofu su mën di bàyyi ko suñu tànki dem yeeg tànki dellu si yëpp yàlla na ko suñu borom ak yiw te def ko jàmm àdduna ak àllaaxira te musal leen saytaane te lépp loo xam ne moom ngeen yéene suñu borom kàttanal leen ba ngeen defee ko nu kaw seen jot kon na nga leen sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf kon sëñ Baara wala sëñ Cheikh bisimilah kon tàllal nu ñaa loxo yi Baara bisimilah li nga fàtte woon rek mooy Cheikh Mbaye sant leen base sociale bi ndax sonn ngeen ci loolu yéen ñi nga xam ne yéen a diri saafara seen saal boobu tam sonn ngeen ci seen guddi seen bëccëg lépp ngeen ci social bi ak it maanaam rek bëgg mbir mi gën a jëm kanam loolu xam nañ ko bu baax ndax waxtu wu nekk ñun ñu leeralal da xew waaye ñu xam ne social ci boppam day loo xamante ni bii moom ndimbal ñoo ko tax a jóg ci ndimbal bi su ko weer nit soo ko nee soo jógee taxaw ci boor nit jox naa ko nangam kooka weer moom ñi ko war a yëg nañu yëg ci suuf ñu xam ne social bugg la nangam waaye dem ñu am suñu baa jox nañ ci social bu moom ndax man social dama koo xam te dama cee yàgg kon ñu xam ne social doonu lu ñuy leer la xanaa nangam dugg na waaye nangam génn naa ko
waaye jarul ñaan di joxul bi yéen ñu seqee dañ leen doy la ba jox leen lu ci war def leen ko rek incha allah rek lay jëriñ dimbalante rek moom tax jóg lu ci war def leen ko jarul di ko war a nañ leen yéen ñi ko seq rek waaye jarul kenn bi ñu sax jarul foofu daal jarul ci xam waaw soxna rek ko kon ngeen ci gën a góorgóorlu lépp lu ngeen ci daan def rek na ngeen ko yokku te xam ni moom liggéey yàlla social lu képp ku ko wax yàlla lay fayal bopp ndax mbirum suñu borom amul intermédiaire yàlla rek moo lay fay bopp kon nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax bu ci kenn tay bu ci kenn toog te lépp lu ci waaye am muy ab dërëm ba ci fukki junni te mën ko dugal social def ko ci te yàlla tax jërë ngeen def te yàlla tax mu kenn di leeral kenn def te yàlla tax yàlla rek gis loolu kooku di Mamadou Lamine Bara waaye yéen Cheikh Mbaye Ndiol yéen kenn yor na ñaari jabar yor na ñaari jabar xanaa man maa ngi ñaari jabar sëñ Saar Sigi yéen xale yi bëri na mag ñi man de maa ngi waaj a ñaareel ma dëgg yàlla Cheikh Mbaye premier round bi deuxième round bi ñëwee moom maa ngi koy waajal de moom deuxième round bi ñëwee maam Thier Sigi waaw